mais mënuñu jàkkaarloog yow te du la laaj li nga xamante ni jot na fi jaar ci coow yëpp yow nga yaayu Wally Seck ak kii soxna nga mën a bëggoon nga dellu si waat gën a dalal xel yi yow. ban xel moo lu nekk ci xel yi. parce que ñu bëri dañ jàppoon ni sëy bi day parce que sénégalais yi xam nga yàqkat yi daa bari moo tax ñu bëggoon yow yow yaay ji nga ñëw dalalaat suñu xel parce que boo waxee rek suñu xel daal yow. ñan la seen xel jaxasoo. maanaam ñu doon wax naan sëy bi daa tas. ñi ko doon wax ñoo yàq xel nit ñi. bi Wally di bëgg soxna da leen tàggu woon ñooñu. déedéet. nañ dem laaj ko Wally wala soxna ay sénégalais lañ fi lañ dëkk dem leen fëgg porte yi loolu li ma ciy tontu naa ko ci ba pare. alors maman ñu génnee char maanaam dañuy gis chaque année ngay am bis yu mel nii di organiser lu mel ni ay ndog di ko jox tey ñu gis ne nga def ko simplicité boo xam ne nii maanaam tey da nga jël ñami rek joxe ko lan la ba nga xam ne nga doxalee ko ni nga xam ne tey maanaam dafa gën a simple nga gën ko wàcc te en plus dañuy gis ne bi ngay joxandoo ko yi da nga def tànki neen ànd ak nit ñi di ko joxandoo wàcc sa bopp sol dara ji nga xam ne maanaam tey ku la gis day xam ne maanaam yaay fàll lan la moo la def loolu. waaw lépp loo gis ni di ko joxe di ci demee beneen facette du lu mu xam man chaque jour social la ci man chaque jour social la man taalibi Serigne Saliou laa ndonga tarbiya laa soxna Aïda Saliou laa tudduma Nogay Ndiaye tudduma Penda Ndiaye tudduma Sofi Ndiaye soxna Aïda moom Serigne Saliou te bit lu ci biteel bi la kubéer gi xeeñ ku bañ a mel ni nga war a mel boo dugg ci loo wërta dugg man topp ma ak gunge ma ak xool ci man dafa ëpp njët laay nga bëgg ma dimension man sama dimension nu ne mën naa koo fële mais pour joxe ñam non loolu ndonga tarbiya la chaque jour social la ci man pour mën a yii yéeguma ko sax. ñu ñëw tamit ci diggante maanaam Zal Mbaye ak Nogay Kara yoon teg leen loxo ñu say doom ndax yu mel ni daanaka daal lañ leen fi gis tey bi nga déggee nouvelle boobu nga xam ne tamit ñu nekk ay xale nekk ci biir TikTok bi ndogal daal di leen di dab ba ñu nekk ci loxo yoon tey lan ngay ressentir ci li nga xam ne mooy say ñaari doom yooyu. bi ci njëkk mooy sant yàlla laay def xam ni weer wii ñu nekk weeru koor la weeru yërmande la saa yoo xëy dégg ku gaañu saa yoo xëy dégg ku ñu rob saa yoo xëy dégg sok yàlla boole leen ci jaam ñi nga xam ni moo leen sàkk mooy dogal ci ñoom bis bi mu ne fii lañ ko war a yenneeku fi Sëriñ Tuubaa jaar fi kilifa yi yëpp fi nu jaar yàlla nañu yàlla muccal ci kaso mais du mbañ ci ñun sénégalais nit ku baax ñun sant rek lañ koy def parce que Nogay Kara ak Zal Mbaye bi nga ko waxee rek la wax ji jeex ñaar ñooñu yaakaaroon naa ni man Aïda Saliou buñ leen attee ci seen jëf mbaa ñu atte leen ci seen xol non yëfi du sori mais damay jàpp ne rek jàmm bu war a am nattu lanu waaw nattu la rek yàlla na ko suñu borom teggi. mais lan ngay dénkaat tamit ndaw ñi nga xam ne dañuy faral di nekk ci TikTok bi. di def ay live ndax réew mi dafa toll foo xam ne da ngay dégg ndaw ñi fu ñu toll naan ku ne ma benn mën la ñaar est-ce que tey ak fi réew mi toll changement bi nga xam ne nekk na ci réew mi tey ndaw ñi tamit boo leen doon dénkaat bu ñu nekkee ci live yi naka la ñu war a mën a communiquer ak seen i fans wala tey ñi nga xam ne dañ leen a toll. waa xam nga li may wax mu ci njëkk mooy ku yaboo moytu bouton yi ñuy bës. téléphonique matul xarit matul àndandoo amul kóllëre te ku gaaw a war la te buy war day dindi sa ngor munul jëw munul fen munul tasum réew boo ci tasee ñaari nit bis bi wàññeeku ci sa kaw lay dal dama ragal expliquer cas li xale yi tuddee cas laa gën a ragal bi ñu demee ba kenn ñemeetu la audio nit boo waxee sa soxla bi nga gën a am yërmande boo ko tegeeg nit mën nga ko fekkaat ci biti booba laa tiit ñu gën ko ragal rek di yéenante lu baax di wax lu baax suñu làmmiñ yi ñun ñoo ko moom te làmmiñ buy lekk suukar ak xorom nay wax lu rafet
nañ ciy wax lu rafet mën na laa jaay ba nga jar mën naa jaay jànq mën naa jaay jéeg waaye mën naa lambaloo jànq mën naa lambaloo jéeg waaw kii léegi daa amul ngor dara téléphone amul ngor. jigéen nga te da ngaa njaboot aussi waaye dañoo gis ñenn ci influenceur mën nañ tudd turam mu di Fatel nekk jigéen nekk ci néegu sëy yàlla déngoo bëgg woon lu mel ni tout tànk sénégalais yi ñu ci bëri di ko jàm baaroom ne dafa war a am doom par force boobu loolu métti ko mu def benn vidéo boo xam ne nii pour wane ne doom yàlla suñu borom moo koy joxe tey bi nga gisee loolu en tant que yaay en tant que njaboot naka la def. waaw Fadel dafa yeete rek dafa def message yu yeete rek ci ay moroomam te kenn ku ne war nga mën a xool li nga xam ne ñu ngi koy gaañee sa moroom nga soutenir ko sa moroom li mu war a def rek la def parce que doomu jàmbur téléphone moomul yàq sa nawle téléphone da ngay woote kii day nekk Paris kii nekk États-Unis kii nekk Allemagne kii nekk Suisse ñu dajaloo ñun ñëpp ci appel waxtaan ba nas ciit ba ciit rafet waaye dañ ciy nas tas ba tas booba la ñu xamee ne rek lépp ci nit lay jóge nañu rafetal jikko yi rafetal xalaat yi yéeneente jàmm bokk ndey bokk baay te xam ne sunu boroom mooy séddale ay cëram te ku ne bool yi faaw mu duy ko te ku ne doo yëkkati lu dul sa wërsëg waaw te wërsëg du naaje waaw nit jur na doom uuf ko te mënu koo jëndal couche nit bari na alal lool mën a jëndi couche lool mën a jëndi meew lool te kiy joxe kenn la rek muy rabbana kooku rek kay séddale bu kenn jiñ kenn leen kii la rek laaw man dama am doom ba dem matt ndike ne wëlbati lee ma sama njurukaay doy na te su ma sañoon barke Seydina Muhammad ñëppay doyal waaw sant la rek nit amul doom am jàmm nit bari doom nekk ci fitna sant yàlla rek yal na yàlla ñi amul yal na leen jox yal na leen yàlla jox ñi ñàkk yal na leen suñu borom jox ñi mu jox yal nañ am luñ ko téyee loolu rek a fi ne. sama mujjanteelu question sa diggante ki nga xam ne maanaam ku ko tudd dina tudd soxna Aïda Saliou muy Wally Ballago Seck di sa sot doom nga féetewoo ko tey bu ngeen doy wéetoo yan waxtaan ngeen di gën a faral di waxtaan ki nga xam ne moo dina gën leen boole. yow booy wax ak sa yaay da nga koy enregistré da nga am ku leen di filmé sa yaay li ngeen di wax yëpp mi ngi ci média bi xool ko foofu rek. da nga am problème ci sa biir néegu sëy moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu seen gaam kattan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy ku bëgg ci gaam kattan boobu da ngay woote ci 77 490 09 20 ak seen gaam kattan jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.